asalaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak fenn ay citron mariné lañ leen indil ay ca gis ngeen ko ñaari citron jaune la ñuy soxla ak ñetti citron vert yu ñuy daggate ak yeneen ñaar yoo xam dañ koy pressé ay ca mi ngi noonu gis nga ko dañ koy daggate ay dee yu yem rek comme ni ngeen koy gisee noonu ci écran bi walla bu ko defee buñ ko daggatee dee ba pare teg ko ci benn salade daal di jël ñaari citron yi nga xam ne moom la ñu war a pressé ñu pressé ko gis nga ko noonu walla bu ñu pressé suñu ñaari citron ba pare comme ni ngeen koy gisee noonu à l'écran dañuy ñëw rek daal di jàll ndànk ci suñu cin jël citron yi ñu daggate sotti ko ci laal ci tuuti ndox ba pare daal di koy teg voilà daal di koy togg nag ba nga xamante ni dem na évaporation c'est-à-dire ndox bi yëpp jeex na voilà citron bi kese moo ci des ñu daal di koy débarrasser ci saladier bi bu nekkoon sànq jël même poêle bi laal ci tuuti huile d'olive lépp ngi ma bindal leen laal ci 6 gousses d'ail daal di ci laal tuuti poivre mënul ñàkk daal ci def tuuti paprika daal di si def tuuti poudre de gingembre def ci tuuti curry voilà bii nag c'est un peu à l'indienne voilà donc citron mariné à l'indienne la gis nga ñu daal ci laal xorom benn cuillère à café de sel ñu yëngal gis nga ko bàyyi mu rissolé tuuti ñu jël citron bi ñu baxaloon daal di ko ciy sotti voilà buñ ko ci sottee jël jus des 2 citrons yi ñu pressé woon daal di ko ciy sotti laa ci benn cuillère à soupe de sucre man sax ñaar laa ci def à dire vrai loolu nag sucre glace la moo tax mu am texture boobu voilà léegi nag gis ngeen ko ni suñu citron mariné pare na ah oui citron mariné bi neex na bay bëgg a dee mais mes amours dites-moi su ma leen ne woon jabb confit citron bi gis nga nii nag damay ñëw laal ci tuuti huile d'olive ci kaw voilà pour conservation ba pare daf koy gën a rafetal su ma ne leen ko woon jabb nii ne leen am leen léegi lii ci yan plat ngeen koy incorporer na kenn ku nekk joxe idéem ci commentaire yi bu ko defee kenn ku nekk mën a jël ay idée ci sa moroom jëlal ma lii bu leen fàtte abonner aimer partager vidéo yi pour plus de visibilité s'il vous plaît